Hello, my guys. How are you doing? It's been a while. Oh, let's go to our lesson. Our today's lesson is a conversation between Abdou and Mami. Tey nag suñ jàngat ñu ngi koy def ci benn waxtaan boo xam ne ni Abdou la ak Mami. Donc fu ñu gis A rek mooy signifié ne kooku Abdou mooy wax, fu ñu gis M mooy signifié ne Mami mooy wax. Tey jàngat bi nag ñu ngi koy def ci lu nga xam ne ni mooy restaurant lañ bëgg a dem ñoom ñuy choisir du xool ban lañ bëgg a dem waaw and bu leen fàtte ngeen abonné partage vidéo yi ak seeni xarit de di ko aimer. Don't forget to subscribe, to share the videos with your friend and to like it. Let's go guys. Donc Abdou mooy wax, would you like to have dinner with me? Would you like to have dinner with me? Donc Abdou moom mooy laaj Mami, would you like to have dinner with me? waaw ndax bëgg nga reer ak man. Donc ndax bëgg comme ça dañuy génn mu koy laaj ndax bëgg nga reer ak man. Would you like to have dinner with me? Après Mami ñëw na ko, yes, that will be nice. When do you want to go? Yes, that will be nice. When do you want to go? mu ne ko da ko wax ne ko waaw loolu de moom lu rafet la, fan nga bëgg a dem wala loolu lu baax la. Après Abdou di ko wax, is today okay? Is today okay? Is today okay? Is today okay? Ndax tey baax na. Donc da koy laaj pour mu choisir jour bi, ndax tey baax na. Après Mami ñëw na ko, sorry I can't go today. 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 Mami ne ko, maa ngi jéggalu tey mënumaa dem. Donc mënumaa dem tey. Après Abdou ñëw na ko, how about tomorrow? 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 mu ne ko suba nekk. Donc da koy laaj ndax suba baax na, donc suba nekk. Après Mami ñëw na ko, okay. What time? Okay, what time? What time? Mami ne ko, waaw ban heure? Après Abdou ñëw na ko, is 9 o'clock p.m. alright? Is 9 o'clock p.m. alright? mu ne ko ndax 9h baax na. Donc 9h ndax baax na. Mami ne ko, I think that's too late. I think that's too late. I think that's too late. Yaakaar naa day naaj lool. Après mu ne ko, is 6 o'clock p.m. okay? Is 6 o'clock p.m. okay? Ndax 6h dina baax. mu ne ko, oh okay, that's good. Where would you like to go? Okay, that's good. Where would you like to go? Okay, that's good. Where would you like to go? Okay, that's good. Where would you like to go? mu ne ko, baax na, fan nga bëgg a dem? The restaurant near the market. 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 Restaurant bu nekk ci pegg marché bi. mu ne ko, oh I don't like. Donc fii Mami mooy wax, mu ne ko, oh I don't like that restaurant. I don't want to go there. Oh I don't like that restaurant. I don't want to go there. mu ne ko, bëgguma restaurant boobu, bëgguma faa dem. Après Abdou moo koy laajaat na ko, where do you want to go? Where do you want to go? Where do you want to go? Fan nga bëgg a dem? Where do you want to go? Après Mami ñëw na ko, the restaurant that is behind the police station. The restaurant that is behind the police station. The restaurant that is behind the police station. mu ne ko restaurant bu nekk ci gannaaw police bi. No. Donc Abdou mooy wax, mu ne ko, no it's too far. No it's too far. No it's too far. Déedéet foofu dafa sori lool. mu ne Abdou moo koy proposé bii nag, let's go to Ali's restaurant. Let's go to Ali's restaurant. Donc waxoon nañ leen bu ñu bindee nit ki def apostrophe def s
bind leneen ci kanam dafay wane ne nit ki moo ko moom. Donc let's go to Ali's restaurant. nañ dem si restaurant Ali. Let's go to Ali's restaurant. Après mami ne ko oh I like that restaurant. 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 ma ne ko oh restaurant boobu neex na ma.